رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني واماني واكرم به ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني ndeysaan macha allah ñu ne ci waañ wi nii tey di bis bu mag tombeeg la 13 gaaw ñuy màggalal sëñ Massamba Diop xaridaam ñu ne ci waañ wi macha allah sëñ Mountakha Diop woote ko ay bokkam wuy si ko ak taalibe yi li waral bis bi nag mooy sëñ ki ñu koy defal moo ni toll ndax moom jaamu yàlla ak jàng alxuraan ak dimbali jaam ñi ñu ne ci waañ wi 2 heures jot dem 3 heures ñu war a bernde tubaarkàlla macha allah dalal gan ñi ñu berndewu ñu jàkkaarloog nag taalibe bu mag di ajaratu Kumba Sow mais ne ci waañ wi toppatoo bernde yi nee naa ko yow macha allah sëriñ bi rek moo la ñor macha allah ñu ngi ci waañ wi jàkkaarloog sunu xalifa Mountakha Seck di wala réew sëñ Mountakha Diop nga xam ne ñoom ñaar samedi ak dimanche la nu bis xajul ci seen diggante Mountakha Diop bëgg ko doyloo ko def ko muy boppam moom it mu doyloo Mountakha Diop macha allah di sama jëwriñ ci yoon wi ñu ne ci waañ wi jëlal teraanga yaa ngi nii sëñ Mountakha Diop moo woote nag waaye gan ñi mu am na seenub añ am na seenub reer njaga ma ca njum matar ma ca kokki ma samba gàtt naag yaa ba xari maam ak aari xari maam matar nu be soxna ñaan mooy mbokkum réew mi nag moom macha allah sëñ Mountakha Diop bu wootee nii lay toll su wootee nii lay mel su wootee bis bi day rëy ndax moo ñi toll sëñ Mountakha Diop nag nee naa ko pencum kër ma numbe xari Diop mii nga ne bu sa waajur del si waatoon jamono doo soppi toogaay ndax fii mu toogee taalibe yi war ko day jàngal Alxuraan di yimbili jaam ñi féete fa mu féete jaam ñi tubaarkàlla macha allah taalibe bu ñëw mu ñaanal la jox la addiya nga dem lii may wax mat naa jël ndax sëñ Mountakha Diop nee na ma bis bi woote naa ko waaye wéetu ma ci samay bokk wuy si nañu ma ñoo bokkal sëñ Manar wuy si nañu ma ñoo bokkal sëñ Massamba Diop xaridaam wuy si nañu ma li waral woote bi nag mooy ay waajuram ñoo nekk ca la ñu bëgg na ca la ñu taamu tubaarkàlla macha allah ba bis bi taxaw kon nag sëñ Mountakha Diop nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi ñaanal ñëpp taalibe yi ci waañ wi daayira yi dëkkandoo yi bokk yi sëñ Mountakha Diop nee na mënu jee fay kenn ñi mu bokkal baay askanu kër ndeyam askanu kër baayam ñëpp ngi ci waañ wi di ko dimbali ci gan ñi mi ngi ñaanal ñëpp yàlla ñu am jàmm ci daraja sëñ Touba ak borom bis bi tubaarkàlla macha allah yéen Cheikh Bass bu ngeen nekkee ci waañ wi war na nee naa léegi ku la fekk koog gi xam li nga bokk ak réew mi tubaarkàlla nga bokk ak ñi nga bokkal ñëpp nag ne ci waañ wi di jàppale seen doomu baay sëñ Mountakha Diop mi nga xam ni mooy màggal gi sëñ Jili ñu ngi lay nuyu naan Diop tubaarkàlla di doomu baay ci sëñ Mountakha Diop nee naa moom it foo ko fekk jaamu yàlla ak jàngaar Alxuraan xam li leen seen bàyyal mu doy leen tubaarkàlla macha allah yàlla na ngeen am jàmm waañ waa ngi noonu tubaarkàlla ci kanam tuuti ñu bernde naan lu sedd taxawal cérémonie bi macha allah bis bi nii rek lay mel sëñ Bàccee yegg si noonu tubaarkàlla macha allah naan Diop nee naa waañ wi daal tey ku fi ñëw waañ wi lépp barkeelu la ndax ñu woote bis bi ñoo ne ci waañ wi di ko taxawul seen bopp ndax nee na ñu gan ñi noo am kenn du leen ko taxawul ñu dul seen jëmm nee naa ji suba sëñ Alaaji moom sëñ Abdou di fa njëkk a nuyoo te boobu ba léegi tubaarkàlla ñu baax ñëpp ngi ñëw ndax yéen a ni toll kon nag màggal gaa ngi noonu la 13 samedi tubaarkàlla sëñ Mountakha Diop woote ko ay bokkam wuy si ko yàlla nañ ko yàgg a woote yàlla nañ ko yàgg a wuysee ci daraje sëñ ba Diop sëñ Massamba Diop xaridaam tubaarkàlla macha allah loolee li am solo dama jël kumba me Cheikh Mountakha màggal gi sëñ Mountakha woote ne waaye am na añ am na reer de nee naa sama jigéen bee toog mooy ajaratu Kumba Sow nee na ma bis bi daf maa ñor démb laa ñëw France tëj sama kër ne ci waañ wi tubaarkàlla ànd ko jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi di taalibe sëriñ bi nee na ma sëñ Mountakha Diop li tax ñu bëgg ko mooy jaamu yàlla. yow soxna Kumba noo gisee waañ wi. kontaan ci macha allah di ci kontaan trop di ñaan sëñ bi yàlla yàggal ko fi lool ak wéral ko ak i magam ak i rakkam te xam ne Diop dëgg yàlla lu amul tey rek bu subaa dina ñëw ku baax la ku oyof ku bëgg ay taalibeem ku bëgg ñëpp sax laay wax di ko ñaanal yokkute daal ak njabootam ñëpp barke Mouhamed Bass sama xol daa sedd mënu maa wax waaye egg wax ji. soxna Kumba nee na moom boo gisee teewaayam bi sëriñam bu baax bi ko yàlla booleel mu ànd ak moom di jaamu yàlla lu baax lu mu am ci sëñ Mountakha Diop la jógee kon moo waral jotaayam beeg jigéen ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci waañ wi def solidarité macha allah sama jigéen noo gisee waañ wi.
leen. beeg lool Diop. waaw waaw loolu li am solo waañ waa daal moom mi ngi nii. lii daal nii la mën a demee ndax sëñ bi xeebut kenn lenn te ki koo naan nu ma koy def noonu la defa tax moo tax sëñ Mountakha moom faaw yëf yi ak magam bu baax bi sëñ Abdou Wahab lépp dana jaar yoon ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen itam nag xam naa ne man du ma géwél sax waaye yéen puso ngeen moom da ngeen di ñëw lii nag moo leen war yàlla ngeen yàgg a mboros te yàgg a taxale muy jag. jërëjëf mu mel ne damaa jàkkaarloog soxna Maguette Ba di jëwriñ tabaarkalla macha allah ci buntu kër sëñ Mountakha Diop bii tey ñuy màggalal ne ana ajaratu Maguette Ba a ñëwul ajaratu Maguette mi ngi nii ma jàkkaar lool di sama jigéen bis bi rek ñor ko mu laxasaayu ànd ak sëriñ beeg taalibe yi ne ci waañu ajaratu Maguette noo gisee màggal gi. neex rek màggal gi moom ala daw mi na moom waaw. ana soxna Kumba jox naa kàddu gi soxna Kumba. soxna Kumba moom soxna Kumba jàllale na kàddoom daf ni ma rek ajaratu Maguette mooy jëwriñ ji kon ajaratu Maguette nee na li soxna Kumba wax rek lay wax nee na sëñ Mountakha ñëpp ko bëgg ndax moo bëgg ñëpp nee naa nag mënees naa woote. ñëpp ko bëgg moo bëgg ñëpp moo nu dimbali moo nu jàngal nu téere tasutu sixaar jàngal nu alxuraan dimbali nu jox nu alalam kon ñun mënuñu ko fay ñoo ngi ñaan yàlla mi nga xam ne dara tawu ko yal na ko yàlla may gudd fan gu ànd ak wér ñu fekke lépp ak maam Xaadim Rasuul waaye kenn mënu ko fay sant nañ ko bu baax te màggal gi kontaan nañ torop wax dëgg yàlla neex na te lépp baax na kon sant nañu bu baax ñu ngi sant bu baax di sant tamit sëñ Abdou waaw sëñ Abdou moo ñu jàngal alxuraan mooy man Fatoumata Thiaw laa tudd maa ngi dëkk Daaru Fall mais nag sëñ bi moom mënuñu ko fay wax dëgg yàlla parce que baax na yaatu na ay soxnaam baax nañu waaw ñoom Fatou ñoom ñëpp baax nañu waaw. jërëjëf ajaratu Fatou Thiaw nee na sëñ Mountakha Diop moo leen jàngal diine ak lislaam moo waral bi mu wootee ñoom ñëpp ñu tëj seen i kër wuy si ko. di sama sëriñ la di sama sëriñu sëriñ bëgg nu lool mënuñu koo fay gisam lu ñu ci def rek doyul suñu sañoon dañu ci def àjjana li ci biiram yàlla na yàlla may talaak dund ak fekke ko ba lépp luñ ci yéene rek sa borom yàlla man noonu ko sëñ Mountakha kenn mënu koo fay gis nga bisam bi nu mel rek moom la yàlla na gën a kawe yàlla na gën a yokk ci barke sëñ Touba. amin waaw sëñ Mountakha noonu lay mel léegi bu ngeen ñëwoon ca baas ba am na ko jógee sax pencum ñaseen wuy si ko indil koy teraanga te loolu moo ni toll kon nag yéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla bàyyi leen ci sunu kanam ma jàkkaarloog sama jigéen bii di ko laaj lu mu xam ci màggalu gi tabaarkalla macha allah. na ngeen def ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm màggal gi wax dëgg yàlla am neex na lool macha allah yàlla ko teew ay déwéni déwén barke sax Mountakha Diop neex na lool wax dëgg yàlla ak Diop Ndiaga Samba yàlla yàggal ko ci sunu kanam lool te wér. yow noo demee ci màggal gi. def taalibe rek doon taalibe rek ñëw rek ab taalibe moo xam nga lay doon taalibe def fi taalibe. moom nee na taalibe rek doon taalibe te taalibe yëf taalibe lay jëf mu mel ne berne yi sëñ Mountakha de nee naa ko mën ngaa luy sees ak baas waaye nit ñi kenn moomu leen sëñ Mountakha Seck ma fekk la ci waañu sëñ Mountakha Diop ngay sama xalifa di sama jawriñ ma di la laaj yow màggal gi noo ko gisee. sant yàlla bu baax rek sant yàlla di ñaan yàlla suñu borom ñu teew ak ay déwén ndax sëñ Mountakha moom mënu ma wax ci moom ndax dañuy benn man ak moom man daal dama ko ñaan suñu borom sàmm ko aar ko te lu mu bëgg a liggéeyal sëñ sàmm xarit daam suñu borom àggale ko ci barke sëñ bi jërëjëf. waaw kooku di wax mooy sama jawriñ sëñ Mountakha Seck sëñ Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit di ko def loo di ko dindi loo mu toog ak moom ca ëttam ba ngoram tabaarkalla macha allah di wëlërew sëñ Mountakha Diop ñu fekk ko ci waañ wi kaddu yi rafet na jërëjëf Seck. jëmm ji ma jàkkaar lool day taalibe bu mag ci kër gi ma fekk ko ci waañ wi muy nday joorub sëñ Mountakha Diop ma di ko laaj nu mu gisee màggal gi ak waañ wi gan ñi tubaarkalla macha allah. auzu billahi mina seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaan rajim rabbi a'uuzu bika min amasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni barke borom Touba yasir la bi la si tansara fa kullu ma yasartu tayassara naaja kaddugal xadima sa sala musalliman ala ma saxsul xula barke mbootu kanaqan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki julli gi bokki taalibe yi ñoo ngi baal àq ñëpp de leen baal àq di ñaanal Serigne Mountakha moom sëñ Bassirou xalifa général de kullu murid sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal Serigne Abdou Mbend Fall Serigne Amdi Modou Mbend Fall xalifa kullu Baye Fall sunu borom wéral leen lool te yàggal leen di am mbégte bu baax itam nag ci liggéey bi nga xam ni sëñ Samba Astou mi nga xam ni mooy cosaanal kokki guy
sëñ Samba Xaridaam ba ci sëñ Bassirou Diop Samba Xaridaam daan ko taxawal mu dem tey ba àgg ci ay doomam ñu koy taxawal ñu ciy am mbégte lool di ko ànd fii ak waa Buqaatul Mubaarak Touba Kër Manumbe fii ci kër sëñ Mountakha Diop di ci am mbégte lool nag di xam ne lépp loo xam ne waaye def na ko fi rek asaka yéeneem la ngir sëriñ Abdoul Wahab Diop mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bass taxawaayam rafet na lool waaye rawatina jawriñam sëriñ Mountakha Diop mi nga xam ne macha allah taxawaayam rafet na sëñ bi mboolem gox bi koo fa gis rek day fay si sëñ Mountakha waaye kenn lebalu si ko ndax xeebulul kenn daraam xeebulul kenn daraam am nañ ci mbégte bu baax waa daayira bi daal ñu ngi nii gis nga mbooloo mi ñun ñit la yàlla def ñu teg nu ñuy jëwriñ ji ci matuñu ko waaye nag defar gum nu bëgg a defar ci saxaadatu daaree ni ak bëggal nu texek àdduna ak àllaaxira moo waral mu jiite nu mu mel ne daayira yëpp a ngi fi waaye nag daayira yi nga xam ne moom la fi sëñ ba sos door a dem mooy daayira Miftahul Nasri soxna Mati Diané moo ko jiite defe naa soxna si bokk na ci ñi ko présenté ak daayira Tasawudu Sixaar bi nga xam ne Serigne Saliou Ngom moom itam sëñ Mountakha Diop moo ko sos ak daayira kër gi moom duñ ko présenté kenn ñu ngi nii wax dëgg yàlla sëñ bi liggéey bi taaru na rafet na ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal borom télévision bi sunu borom yokk ak wéram lool te yàggal ko fi barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. Cheikh Diouf Wakana. Cheikh Diouf Wakana xaqan kàddu yi rafet na boo gisee ma wax la loolu dama laa fekk ci wetu sëñ Mountakha Diop mu di la def loolu di la dindiloo kàddu yi rafet na nit nag ki mën a wax ci moom mooy ka ko xam te loolu nga وسرت بباق خير خالد